Comment ça va et comment va la santé? asalaamaaleykum yéen samay mbokki bopp man Mbaye Sy Ndiaye bu El Hadji Malick Ndiaye bu Mame Youssoufa Ndiaye may am mbégte di dellu si seen chronique santé tey ci seen chronique santé bi dañoo amoon yéene waxtaan ak yéen ci hémorroïde ndax hémorroïde gis nañ ne bari nañu muy dal waaye bari nañu koy jàmbat ci cosaan nag hémorroïde xeetu cër la comme cër yépp waaye mu di cër boo xam ne nii dafa bari ay buum yu deret di daw yoo xam ne nii nekk nañ fa bu doon xool nag fi mu nekk mooy fii nga xam ne ñu ngi koy wax rectum te muy daanaka wàll wi mujj ci butit gu mag gi waaye it ñu nekk ci li nga xam ne ñu ngi koy wax anus te muy bunt bi nga xam ne fi lay nit di génnee ay dem àll ñu gis ne it li nga xam ne moo di ne buum yu bari yooyu ñu leen tuddal te dara ji di fi daw tax na léeg-léeg bii cër ñuy wax hémorroïde toq deret di fa faral di am wala léeg-léeg it deret ji mel ni lu ca way su boobaa it mën a toog ba si yàgg mel ni luy funki di bàyyi xeetu funk bi ak bàyyi boobu mooy tax dina dem ba cër yi nga xam ne dafa taqale woon ak ñoom ñu xaw a dandante tuuti su boobaa kat lan naan nit ki am na hémorroïde gis nañ ne it funki googu mën na funki ba génn ci biti ba nga xam ne nit ki mën na jàmbaarloo ak moom wala léeg-léeg mu yëg ne am na lu génn ci moom ñu gis ne nag lii nga xam ne moo di hémorroïde ci gëstu moom daal nit lay dal waaye gisuñ benn xeetu mala boo xam ne nii rek lii di hémorroïde mi ngi koy dal te ñu xam ne it mën na dal ku ne mën na dal mag comme mën na dal ndaw waaye li ci ëpp nag dafa am lu mu niroog ba tax na nit ñi di ko jaawaleeg hémorroïde léeg-léeg mu am lu mel ni ay xeetu xoosu boo xam ne ni nekk na ci fi nga xam ne fi lay nit ki di demee àll ba yëg bi muy yëg léeg-léeg métit woowu tax mu yaakaar ne hémorroïde la am ci loo xam ne it mën lay doon goo xam ne nii dafay am daanaka ci buntu boobu doomu aadama di génnee dem àll ñu di ko wax fistule anal su boobaa it léeg-léeg métit woo dana tax ñu jaawale kook hémorroïde fekk bokkuñu am na it lu ñuy wax fissure anal nga xam ne du xeetu bën waa xeetu fett la boo xam ne nii dina am daanaka ci bunt bi jege lii nga xam ne moom la doomu aadama di demee àll te su boobaa ñu mën koo jaawale hémorroïde kon nag mu baax lool ñu def ci jàngat waaye it di ko gëstu rawatina ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram bésu dalee nit ki ñu mën koo ràññale ak yi nga xam ne tuddal naa leen ko su boobaa ngeen dégg hémorroïde interne di dégg li ñuy wax hémorroïde externe buñ ne hémorroïde interne fam nekk moo tax mu di ci biir rectum bi neewoon naa leen rectum daanaka mooy pàcc bi mujj ci butit gu mag gi nga xam ne nekk na ci nit te dem àll di fa jaar su hémorroïde bi nekkee foofa moom la ñu tuddee hémorroïde interne gis na nag si cosaan moomu mën na bañ a métti moom mii di hémorroïde interne ndax lii ma leen tuddal mu di butit googu maanaam pàcc bu mujj ci butit gi ñu di ko wax rectum daanaka yi nga xam ne mooy tax doomu aadama bi am yëg-yëg dëgg dañ faa bariwul gis nañ ne it wax dëgg hémorroïde boobu ay maanaam fànn yu bari la maanaam nuróot buy tàmbali mën na nekk rek nit ki di gis tuuti deret tuuti waaye mën na demit ba egg foo xam ne nii
wax dëgg yàlla nit ki buy dem àll rek day yëg ne am na luy génn ci moom waaye bu dem àll ba jeexee dafay duggaat mën na demit ba toll foo xam ne nii wax dëgg yàlla dafay génn toujours waaw léeg-léeg day toog ba si yàgg rek mu génn te day àndaaleeg deret boo xam ne nit ki mi ngi koy tuur léeg-léeg mu dem sax ba mën a àndaaleeg métit yu ñaara li koy waral moo di ne lii nga xam ne moom lañ tuddee amistu bi bunt bi nga xam ne ci lay dem àll yi di jaar moom mooy képp lii di hémorroïde bi képp googu mu koy képp nag ñaara moom mooy indi métit bi nga xam ne dafa tar waaw koy gannaaw bu ñu gisee li ñu tuddee hémorroïde interne dafa amit lu ñuy wax hémorroïde externe moom mi di hémorroïde externe moom mi ngi féete ci der bi nga xam ne daanaka moo sës ci buntu bi sobe bi di génne su ko defee moom su boobaa it moom mën na funki te bu funkee daanaka barab bi nga xam ne jege na ko yépp nit ki mën na faa yëg lii di métit su boobaa it dañuy gis ne daanaka couleur bi nga xam ne moom la der bi am sax dafay soppeeku mel ni lu jëm ci couleur bu bleu mën nañ dem it ba nga xam ne deret ji dafay daal di defu donj ci hémorroïde externe boobu loolu mën na dem ba waral maanaam muy xasan gu metti jéggi dayo wala léeg-léeg mu mel ni ay picc def cee am wala bokk lu mel ni ay xoosu ba tax na daal mu doon lu metti rawatina bu doomu aadama bi di dem àll mu baax nag ñu ñëw leen ci li nga xam ne mooy faral di waral lii di hémorroïde moo daal bu ñu ko doon tënk ci genn kàddu dañ naan doole bi nga xam ne nit ki dina ko def wala muy forcer jamono bu nga xamee ne mi ngi dem àll te loolu bu ñu ko tuddee dafay fekk nit ki am lii di constipation mu di wàllu seere wala yenn xeetu biir buy daw nga xam ne dina tax nit ki wax dëgg yàlla buy dem àll tamit dina am xeetu doole bu mu ci ànd ak waaye it dinañ gis ne ñiy faral di yëkkati lu diis am hémorroïde dana leen yomb wala toogaay bi nga xam ne jaarul yoon maanaam nit ki buy toog mel ni ku xaw a weng xam ngeen bu leen wax ci xeetu technologie di mel ni portable ki ordinateur ki yooyu waxal nañ leen ne leen yenn façon position yi mu di yenn toogaay yi mën na indi ay jafe-jafe ci wér-gu-yaramu doomu aadama waaye gis nañ ne ñuy faral di toog toogaay bu yàgg lool hémorroïde dana leen yomb rawatina suñu mbokki chauffeur yi gis nañ ne ñoom hémorroïde bari na ci lool waaye hémorroïde it mën na jógee ci jigéen yi nga xam ne wax dëgg yàlla dafa gis mbaax ëmb ba bu ñu xamee doole ji nga xam ne wax dëgg yàlla lii di ëmb bi mu di doom ji dina ko def ci yaram wi rawatin nag bu dee dafa wàcc su boobaa lii mën na indi hémorroïde gis na ne it yenn façon sëy yi nga xam ne sax charia moom daf ko tere mu di sëy ci gannaaw loolu lu mën a indi hémorroïde la charia moom lu ñuy tere rek bàyyi ko mooy gën ci ñun waaye gis nañ ne yenn xeeti yaram yi soo ko amee hémorroïde mën na laa yomb kon daal lii mu di ab tënk boo xam ne ni defal nañ leen ko ci hémorroïde ngir rek ñu ñëpp ñu gën cee mën a bàyyi xel waaye it ñu xam ne wàllu paj mi day laaj nga dem ci kër docteur bu dee ay garab yu koy mën a dànk lan la war a jox ngir hémorroïde bu fa la toll ñu jox la ko waaye mën na egg foo xam ne it opération rek lay doon te it boo deful opération bi maanaam mën nay dikk di dikkaat te loolu gënul kon daal lii la leen doon indil di leen jox dox daje ëllëg incha allah
naan leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Comment ça va et comment va la santé?